numéro 23, c'est Masser Dien. Numéro 99, Sekou Traoré. Et numéro 11, Adama Sen. Et l'entraîneur, c'est Mamadou Sarr. À ses côtés, il y a Mohamedou Diagne. Mohamedou Sarr qui a lancé son coup franc. Voilà, un coup franc encore. Oh, voilà lui. Et que voilà le but des Mourouans. Marqué par Mamadou Sarr. Voilà, je le disais tout à l'heure, c'est un coup franc encore. Lucie qui fait une mauvaise passe. Les Mourouans maintenant, il y a une balle côté gauche. Il y a Mohamedou Diagne. Mu décalé ko jox ko Diagne, ballon perdu. Les Rufisquois maintenant ñooy essayé maintenant le compte par Beydi mu prolongé ko jox ko calme mooy Cheikhou mu centré ko en ras de terre et que contre balle bi dafay génn. Mamadou Sarr un coup franc entrant qui a tombé le côté Rufisquois Pape Thioro Sène. Moo ko defaat si ce coup franc. On va essayer de chercher ses partenaires dans la surface de réparation. Attention, voilà l'égalisation. aussi daf koy yóbbu ci zone rouge donc loolu moo tax vraiment ñu discipliné tactiquement ñu taxaw mais Agel aussi vraiment li muy am ci ay opportunité fi mu ne vraiment c'est pas très bien à négocier loolu moo tax trouvé guñu ouverture pour maanaam deuxième but bi mais y avait de la place Alpha pour marquer un deuxième but. mooy Beydi Si Mamadou Touré wax Masser Masser mooy doxal joxaan nag Mamadou Touré voilà Mamadou mooy jéem a chercher devant def na ko sur ce long ballon va essayer de chercher Cheikhou et puis à fond Cheikhou Traoré mu doon coup franc boo xam ne waa mu petit club ñoo ko moom écart si coup franc box si le large central di tas li nga xam ne mooy li di rencontre bi entre Agel bu Tëngéej ak Mbour Petit Club ñoom ñaar dañoo mujjee ba un but partout écart bi mooy le troisième match bi